àndandoog boroom xam-xam bil lisaani ci làmmiñ alxaali ba di aji wéet ani taxalluqi ci jikkowoo bi axlaaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yonent bi nee na itam kii it na nga ko dow loo man boroom xam-xam bu saay-saay rek bu mànduwul nee na boroom xam-xam boo xam ni bi xam-xamam a ngi yem ci ceti làmmiñam day wax rek te jikko yonent bi ak jikko yi yàlla bëgg jikko ci dara nee na na nga wattandiku ñaar yooyu mooy lan jaahil bu xamul dara te samp ni dama bëgg a yeggale nit ñi ci yàlla wala dama bëgg a yeggale jaarale nit ñi fi yàlla bëgg te xamul dara borom ruuxul arwaax nee na du am de mënula am borom ruuxul arwaax nee na itam na nga wattandiku borom xam-xam boo xam ni bii dafa saay-saay te ñime yàlla jàng ba ni ar waaye ñime yàlla nee na kooku it na nga ko wattandiku képp koo xam ni kii da ngaa bëgg a jaar ci njub dem ba ca yàlla yegg ca yàlla sa borom na nga wattandiku ñaar ñooñu ki xamul dara nan ko xamul dara nan lay gidee nit nee na ñooñu ñaar te mooy jaahil buy woote ak boroom xam-xam bu xamul dara nee na ñaar ñooñu fa inna sohbatahuma ni nee na ni ki àndandoog ñoom aynul fasaadi mooy cosaanul yàqu bu am ci diine ne ñaar yi jaahil bu xamul dara te bëgg a gide nit ñi ak boroom xam-xam bu jàng ba ni ararate saay-saay nee na ñaar yooyu yàqu bu am ci diine ñoom la mu ngoog léegi lislaam laaj la boo dee laaj na nga laaj boroom xam-xam ya boo dee roy na nga roy boroom njub ya waaw waaye boo laajee ku xamul du sotti boo royee ku jubul ku dëng du sotti nee na sunu boroom mu ngi wax Maodo ni sunu boroom mu ngi wax ci alxuraan nii fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil sunu boroom a ko wax nee na njub moo di topp jéego yonent bi ku ci topp jéego yonent bi jub nga di nga yëgsi ci man képp koo xam ni kii nag jub na ba ëllëg nga yëg ci man sunu boroom nee na lay payug njub ak la ca nekk lépp du la ëmb képp koo xam ni kii sànku na moo xam danga ñàkk fulla ba ko waral la sànku la nee na bu ëllëgee la ñuy yen ña sànku woon da nga ca yenu mu wëlbatiku ni yonent bi nag niwuma la bu ñu jubee ma fay la bu ñu jubul duma la fay yàlla waxul yonent bi ni ko dama la ni boo waxee bu ñu jubee ma fay la bu ñu jubul ma fay la waxal rek loolu mooy maanaam aaya bi moo tax mu ni fa man ihtada képp koo xam kemm na ci njub fa kemm ga li nafsi ñeel na boppam wa man dalla képp koo xam ne kii sànku na wàcc njub fa innama yadillu xamal ni ki musibam sànku ma alayha war na ko wa ma anta déet yow Muhammad bi wakiilin ngay kuñu wékk alayhim ci seen njub loolu la xam nga yonent bu ko yàlla noonu bu ñu jubee ma fay la bu ñu jubul ma fay la dina perte ndax ñi jubul ñoo koy perte loo waaye yàlla def ko ni waxal rek na dugg seen nopp bu ñu jubee ma fay la bu ñu jubul ma fay la waaw sawaun alayhim la ko wax waaw kon nag
dañu wax ni ñaar ñu ngi ci aw sas ki yàlla dénk xam-xam ci jamono mu xam njub mu ngi ci aw sas ki nga xam ni kii itam xamul njub mu ngi ci aw sas waaw ku ci ne dina sonn ndax ki nga xam yàlla dénk na ko njub dénk ko xam-xam dootu noppalooti waaw mu ngi noonu xam nga alayhim ala ak ni dañoo wuute lépp loo xam ni dañu la ni fali nafsi yi bu ñu nee fali nafsi yi rek mbég la pour bakkenu boroom bu ñu nee fa ala nafsi yi rek nag léegi nag njaaxum la pour bakkenu boroom Maodo di leeral fatxu mu ni maa ngi leen di wax ni wal fatxu fi lxaqiqati inshiraaxu sadri lil islaam Maodo nee na gàttal na ko nee na fatxu ci dëgg-dëgg mooy lan ubbeeku dënnu jullit bi ngir lislaam man caa dugg waaw ubbeeku dënnu jullit bi ngir lislaam man caa dugg ki dënnam ubbeeku loo ko wax ci yàlla mu àtten ko dana jaadu ci moom ki dënnam ubbu nag loo ko wax ci yàlla du ko àtten te du jaadu ci moom danaa non waaw ubbeeku dënn nag du dara lu dul xol ba ca dënn ba mooy leer mooy ubbeeku dënn ndax yàlla daf ni xëjuma ci asamaan xëjuma ci suuf nga ni yàlla kenn yàlla rekk yàlla asamaan ak suuf mu ni xëju ci benn waaye nag xëj na ci xolub jaamam ba ko gëm qaala taala sunu borom ngi wax ci alquran ba tey ci ubbi al fatxu mu ni afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi waaw muy ndax yem na ak ku dul kooka jawaab ba da koo dagg mu ni afa man ndax jaam bi nga xam ni shara ubbi na allahu yàlla sadrahu dënnam bi lil islaam ngir xejoo lislaam ak léppam foofu mbir moom ala nóorin muy nekk ci leer min rabbi leer gu di aji tukkee ci boroomam dema dem ba nga xam ni leeru yàlla dugg na ci dënnam fees ca dell mu ni ndax kooku yem naag kadul moom yemuñu de waaw laaj bi daf koo dagg foofu waaw boo demee ci suuratu zumar mu ngi ko cay wax afaman shara allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi yaa nee na mu ànd ak leer boroomam ndax kooku yem naag ka nga xam ni dënnam tëju na waaw leeri yàlla dara jige ko ci nee na wa alaamatu zalika màndargay dënn bu ubbeeku te mooy xol bu leer màndargay loolu le tabatulu moo di daggu ilallahi jëm ci yàlla bil kulliyati ak sa lépp bu ñu la nee won lépp gannaaw dëgmal yàlla rek àddina nga ne waxuñ la ni bul lekk bul naan waxuñ la ni bul nelaw waxuñ la ni bul noppalu waxuñ la ni bul solu waxuñu la loolu lekkal naanal noppalul solul nelawal waaye àddina bi ki caaxaanam fees dell ki caaxaan ak ki po caaxaan yooyu po yooyu yépp nga dumóoyu leen alali àddina yi nga xam ni dañuy nax nit ñi nga dumóoyu leen jublu yàlla nooy jubloo yàlla nag temm ci ko sunnaam te lépp lu yàlla bëgg yaa nga ca lu mu tere sori nga ko lu mu la yen nga yenu ko nee nañu ko nit ki bu demee ba yegg foofu léegi dënnam ubbeeku na pour l'islam moo tax Maodo wax ni wa alamatu zalika
mandargay ubbeeku dënn boobu nag tabatulu mooy dagg sa bopp ci lépp ila laay jëm ci yàlla bil kulliyati wa nashatul a'daay ak sawaru cër yi fil ibadati ñu ne bu ñu demee ba nga xam ni jaam bi gis nañu ko mu cof àddina fii teg ko ci cati baaraamam dëgmal yàlla rek nee na bu ñu demee ba nga xam ni jaam bi jaamu yàlla dem naa dem ba tàggatu ci ba bu ko deful mel ni dafa am lu ko dal nee na boo demee ba loolu am na xamal ni sa dënn ubbeeku na sa xol leer na waaw dégg nga de xamuloo bu sa dënn ubboo sa xol lëndëm da ngay tayal jaamu yàlla gis nga ay nit ñoo xam ni ñii bu ñu toogee fi bañ ni julli jot na kat ñoom woo waxtaan génn nañ ca dañuy seeti beneen grand place waaw noonu la ñuy daal di def ñooñu nag la seen dënn ubbu la leer yàlla dugg ca waaw dégg nga de kon ñu wax ni bokk na ci li nga xam ni lii dina jariñ nit moo di jigéen gaa yi yàlla yi nga xam ni yàllaa leen yitteel di xool seeni doxalin di roy ci seeni jikko nee nañu ku yegg nga yegg ku yeggul nga yegg te yegg ca yàlla nag yàlla nee na kenn moomu ma yoon wi itam ubbuma ko yoon waa ngi ni coowu jëg ba ci man ku dox ba egsi ma jox la loxo ku nekk jàdd nag wala nga dem feneen yaa xam sëñ Babacar Si daana wax ni wattandiku leen ñall yi nee na boo demee ci téere bu ñuy wax Kashaf qaraa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam haadihi al ayati jàng na aaya bii nu génne léegi mu jàng ko ci kanam saaba yi fa xiila laajeef ko ni ko yaa rasulallahi kayfa inshiraahu sadri nan la dënd di ubbi ko xaala mu ni ida daxala ndéem dugg na nuuru leerug yàlla alqalba ci xol bi insharaha mu daal di ubbeeku woon fa saamu yaatu kenn ca saabay laaj ko ni ko waaw dënn bu ubbeeku yonentu yàlla bi dënn bu ubbeeku ni ñu koy xamee mu ni bu fekkee leerug yàlla dugg na ci dënn bi dafay daal di ubbeeku yaatu atten lépp yàlla dootu mën a defit boroom dootu mën a defeti ndëng te njub rek boroom dootu mën a jàdd itam yoon wa rek dégg nga de fa xiila laajeef ko ni ko yaa rasulallahi sama alaamatu zalika lan mooy màndargam ni ci leer dugg na ci xolam mu ni al inaabatu delloog sa lépp ila daaril xuloo di jëm ci këru saxukaay ba wa tajaafi ak béccingal an daaril xuróori ci këru war gi te mooy àddina nee na bu ñu xoolee bu yàlla xoolee ba xam ni yow mii daray àddina safu la da nga ciy nekk di dund rek di moslu àq mu xool ni àddina àllaaxira ci boppam moom rek nga yittewoo sa dund yépp jox nga ko àllaaxira yàlla xool xam ni yow kat àddina ci sa cati baaraam nga ko teg waaw yonent bi nee na bu boobaa loolu man mooy màndarga mi nga xam ni ku ngeen ko gis xam leen ni leer yàlla dugg na dënnam waaw waaye al inaabatu delloog sa lépp ila daaril xulóodi ca ëllëg nañu ko dégg ndax bu ñu la nee sa lépp delloo ko àllaaxira te yaa ngi ci àddina déet waxuñu la ni bul lekk lu neex bul tëdd fu nooy bul nu mu tuddati naan lu neex dañu la wax ni bul nelaw dañu la wax ni lépp ci loolu jël ca sa àq te boo ko dee jël ba nga koy jël na nga bàyyi lële xel xam nga am na ñoo xam ne bu ñu dee lekkit seen xel a ngi ci yàlla bu ñu dee waxtaan seen xel a ngi ci yàlla bu ñu dee nelaw seen xel a ngi ci yàlla
am na ñoo xam ni yegg nañu foofu dégg nga de mu ni wa ta'ahubu ak préparé qabla nuzulil mawti la jëkk dee am na ñoo xam ni toujours ñu ngi yaakaar ni takkusaan du leen fi fekk ñuy jëf-jëfi ku fi takkusaan dul fekk jaar-jaari nu ku fi takkusaan dul fekk waaw waaye boo demee dem ba seytaane jepp la piir da ngay fàtte yàlla fàtte àllaaxira addina rekk moo lay yitteel da ngay fàtte it dee moo tax mu ni wa ta'ahub qabla nuzulil mawti ak préparé jël sa disposition yëpp balaa dee ñëw imaamu Busayri bi ngeen xam waaye yàlla jooju te dëkkoon fële ca Misra ci dëkk bu ñuy wax Busayri wax na ko ca Hamziyam ba yéen ñëpp jàng ngeen ko wa ida xallat alhidayatu qalban nashatat fi libadati al aadaau mu ni wa ida xallat ndem tàbbina alhidayatu njubug yàlla qalban ci xol bu mu ba installé ca njubug yàlla bu duggee ci xol ba installé ca neen nashatat dafay daal di sawar al aadaaw xolu waaja fi libadati ci jaamu dégg nga waaw waaye képp koo gis mu tayal boo demee dem ba tayal jaamu yàlla gaar la façon yi jaamu yàlla yépp nga dem ba lépp loo xam ni li lu yàlla bëgg la loola mel ni dañ la ko tere tiital ci sa bopp waaw booye boo rek tiital ci sa bopp seetaat sa bopp dégg nga waaw loolu la imaamu Busiri wax mu dëppook xadis yonent bi nee na bu leer gi duggee ci xol ubbeeku waaw moom la Busiri wax lii nee na faidatun benn njëriñ nga boobu laaj nañu kuy wax taawud yi ci gaañi la ñu laaj ko an masaila ci ay masala tazhara yoo xam ni dana feeñ minal jawaab yi ci tontu li laaj masala yoo xam ni dana leen war a tontu leeral leen fa ajaaba muuyu bi maanaam soo ca la nga xam ni yaxal na ko masala bi ñu ko jëkkal laaj masalatu man laa cheikha lahu fa cheytaanu cheikhuhu waaw masalatu man laa cheikha lahu fa cheytaanu cheikhuhu waaw man képp koo xam ni laa cheikha déet sëriñ lahu di ko ñeel fa cheytaanu iblis cheikhuhu mooy sëriñam waaye moom da koo laaj moom taawudi yu dégg nga mu ni dañu ko laaj mu ni man de sami'tu déggoon naa cheikh abdul mubarak abdullah ibn mubarak moom mu ngeen xam mu ni man de mas naa tooba moom dégg masala boobu mu di ko weddi dàq na ko ñaawal na it ku koy wax waaw dàq na ko te it ayibal na képp koo xam ni kii gëm nga ko di ko wax man laa cheikhaloo ku amul sëriñ fa cheytaanu cheikhoo moo iblis mooy sëriñam moom daal nee na abdullah ibn mubarak nee na loolu moom d'accordu ci ndax am na ñu yegg ci yàlla te amuñu sëriñ am na ñoo xam ne yàlla wërsëgaleen na leen njub te amuñu sëriñ waaye nag ñi ko wax dañu ko wax rekk moo di nit mënula demal sa bopp yow dong ci loolu rek lañu ko waxee ndax nee nañu nit ñi ñii xaaj lañu am na nit ñoo xam ni yàlla ci boppam moo gàlloo seen tarbiya moo leen tarbiyaal defal ba yaral boppam am na ñoo xam ni seen yar ci yonant bi la ko yàlla jaarale yonant bee leen yaral boppam am na ñoo xam ni seen yar ci
ci gaay yàlla yi la ko yonent bi jaarale kenn ku nekk ak sa chance waaw yàlla direct wala yonent bi direct wala nitu yàlla waaye nee na masala boobu daal ibnu abdullah mubarak moom d'accordu ci nee na beneen laaj ba wal adkaar nasiriya kii nu mu tuddati dog yeeg sikar yi ñuy jële ci niti yàlla yi kooku it laaj nañu ko abdullah mubarak wa xayruha ak yeneen yi du yool mi man ca mimma tukke ci la xam ne yu laqinuhu dana ko saye mashaayixul waxti sëriñi jamono ji nee na laaj nañu ko ci sama kanam dog yooyu ak yeneen yoo xam ni sëriñ si dinañu koy jox nit ñi pour di leen defal tërbiya moom la mu ca tontu moom Abdoulaye Mubarak def ni laa ba asabia yooyu kay ngaañ nekku ci waaw ndax zikrullahi la te yàlla moo wax ni te na wa fi tansil nekk na ci alquran ni wa zakirina allaha kasiran wa zakirat waaw mu ni werd yooyu nga xam ni ak dog yooyu sikar yooyu ñuy jële ci gaa yi nee na ko kay baax na ndax yàlla moo ni wa zakirina allaha kasiran wa zakirat yàlla moo wax ni danaa tagg man yàlla azakirina way way tudd ñaak way fàttaliku ñaak allah yàlla kasiran lu bari waaw yàlla tagg ñooñu ak uzkurullah sikran kasiran kon nee na Abdullah ibn Mubarak nee na yooyu wérdu yooyu kay dafa baax na amul wàññen mu teg ca ni wa man taraka képp koo xam ne ki bàyyi na al wérdu wa mu jële woon cib sëriñ muddatan nga jël jikar yooyu ak dog yooyu cib sëriñ di ko jëfandikoo diir ba yàgg nga bàyyi ko su ma hadaawu topp gindi ko allahu yàlla nee na yàlla mu baax mu jële ci delloowaat nee na Abdullah ibn Mubarak nee na fa in kaana ndem nekk na moom dellu ga fii maa xaruba ca la jigéen fal yaqdi na fay la ko ca faat loolu la wax mu ni moom bañ na ko ba ni bu fekkee dangay jël wérdu yooyu ci sëriñ koo xam ni kii nitu yàlla la ku am ndigal ku sell ku jagoo tarbiya nga jël ko ci moom nee na au lieu kon nga continuer di ko def nga teg ko fa nee na bu fekkee ni dangaa dem ba mu yàgg nga dellu si pour bëgg ko continuer jëfandikoo nee nañu bu fekkee ni bi nga bàyyeeg bi ngay dellu see soriwul sax bëgg nañu la ci faatoon nga fay ko waaw door a continuer kon xanaa kon aayalul azkar yooyu dégg nga ñu ni ko da nga koy war a fay mu ni waaw ndax yàlla mu wax ni wallazi jaala layla wan nahara xilfatan mu ni da nga koy fay kay ndax yàlla moo ni huwa moom mawlaana tabaraka wa taala allazi mooy buur bi nga xam ni jaala bind na al layla guddi gi wan nahara ak bëccëg bi xilfatan mbir mu ñooy way wuutoonte te mooy lan wuutoonte mooy lan li nga xam ni waroon nga ko def ci guddi gi sonn nga walla dara dog na la ba defoo ko ci bu ca bëccëg baa def ko ca fay ko waaw li nga xam ni waroon nga ko def ci bëccëg bi coono jàpp la walla meneen dog jàpp la ba defoo ko ci waxtu nga ko daa def ci bëccëg bu guddee fay ko waaw nee na xilfatan ñuy mbir mu ñuy way wuutoonte li man ñeel li nga xam ni araada namm na an yazakkara ba mu fàttali ko boroomam aw araada wala mu nang sukóoran cant boroomam waaw ndax lu mu ci man di doon rek zikrullahi la bu fekkee ni yaa ngi toog di tudd borom bi di ko feeñal sa cant zikrullahi la bu fekkee itam yaa ngi toog di tudd borom bi di feeñal say nu mu tuddati yeneen daal yu mu ci man di doon rek waaw
boo wéetee jublu penku di ko jàng rek nee na bu boobaa zikrullahi la shukrullahi la itam ndax nee na xol ba nga xam ni am nga ko muy xol bu bëgg yàlla ba dëj la ngay tudd sa turu borom naa laa ilaha illallah wala subhanallah sante ko yàlla ndax moo la dimbali moo tax mu ne awaraada wala mu nag mu sukóoran dégg nga kon ngeen xam ni nag zikrullahi yàllaa ko santaane ci téeréem bi waaye nag lépp lu yàlla def itam dana am nag fu mu koy jaar mu jaaree ko ci yenn gaay yoo xam ni moo leen sellal ba ñu sell yéegale leen gaay yooyu boo ko jëlee ci ñoom loo ca def lu néew néew mu barkeel waaye mën ngaa ñëw jël fii laa ilaha illallah nga jële ko ci boroom ndigal ku sell man mu ñëw fekk ko ci téere bi jël ko nga di ko sikkar ma di ko sikkar balaa ñoo dem at nga ubbeeku man te du ma ubbeeku man ndax aw ma ndigal waaw looloo ci ne waaye daal naa ne yàlla nee na daal maa bind guddeeg bëccëg ñooy wuutonte lu raw jaam bi ci man ci bëccëg bi na ko dabu ci man ci guddi gi loolu rekk la wallazi jaala layla wa nahara xilfatan liman araada an yadakkara aw araada shukuran waaw boo demee ci gënoon siiw na lool ci téerey fiqhu yeeg téerey sharia yi ibnul qayyimul jawzi moo cay wax moo wax ni ibnul qayyim taalif na benn téere tudde ko iraasatu lahfaan min masaibi sheytaan mu ngi ko tuddee iraasatu lahfaan xettalik aji daanu ji ci kàmbu sheytaane dégg nga de aji daanu ji min masaibi sheytaan ci fiirug sheytaane iraasatu lahfaan xettalik aji daanu min masaibi sheytaan ci fiirug sheytaane mu di ko ca nettali loo xam ni maanaama mu ngi dëppoog lii muy bëgg a wax maa xasiloo inna min kaydi sheytaani maa alqaahu ala juhaali almutasawifa wa huwa yuxayilu ilayhim anna min waraai alilmi tariqan li tarbiyati nufuusi wa tahdibiha wa tasfiyatiha in suurikoo in salakoo fuutihoo wa kushifoo kashfal iyaan seytaane dafa bari ay pettangal dafa ni wax na ca téeréem boobu moom ibnul qayyim mu ni ñi nga xam ni ay mystique lañu ay mutasawif lañu te jànguñu xam-xam lu di dañoo xëy rekk bëgg ko dugg ca nee na ñooñu dañoo yomba fiir jàpp leen am na fiir goo xam ni seytaane fiir na leen ko te moo di lan da leen a wax ni xam-xam nit mën daa yegg ca yàlla te doo jotee xam-xam dara am na yoon woo xam ni boo ca jaaree def lañu la wax da nga sa bakkan dana yéeg dana sell xam nga loolu mënula am kay pexem seytaane la moo tax mu ni lan la wax daf ni min wara il ilmi nekk na ci lu dul xam-xam tariqan aw yoon li tarbiyati nufuusi yoon woo xam ni pour yar bakkan yi la ba yóbbu leen ci yàlla wa tahzibiha ak sellal leen wa tasfiyatiha ak setal leen wicc ndax bakkan bi bu sellul setul du yegg ca yàlla mu ni nag am na yoon wu mën a yóbbu nit ñi ca yàlla ba nga yegg ca yàlla setal sa bakkan te doo jotee xam-xam dara loolu seytaane la de iblisa waaye bu ci xam-xam génnee du mën a am waaw mu ni
ndawul iblis loolu ni in salakohu ñoom ñooñu ndeem sóob nañ yoon woowu dugg nañu ko fóoti yoo ubbeef leen wa kushifu ak wuññileef leen kashfal yaan wuññi jàkkaarloo ñu ni yoon woowu mën nga caa jaar bu dee ki xam yoon ma mën na la caa jaarale ba xëy yàlla ubbi la defal la kashf woon la lépp te yoonu xam-xam du ca nekk déedéet seytaane moo la bëgg a jëmee feneen fu dul yàlla dégg nga ñu dem mu ni loolu de pett nga lu seytaane la mu ni nag attention fa idan xaadoo ñoom ñooñu nag bu ñu gàttee xel fa idan xaadoo ndéem wommatu nañu topp ci ginnaaw kooku wan xadaaw ñu waru li kay di ñeel pexem xamuñu ni pexem la ñu wommatu waru ani taxayudi walis tënku bil kitaabi ci alquran boo sunnateeg xadiis wama ak la nga xam ne ale yi nekkoon na ci ñoom salafu ñu selloon ña nee na bu fekkee ni kooku pettgalam boobu jàpp na la ci ba nga bàyyi fi alquran bàyyi fi xadiis yonent bi bàyyi fi salaf saalix ñu sësoon ci yonent bi te sell ak ñu sës ci ñoom nee na boo leen wacc tegee ni tegee jeexal nga yegg nga yow kuy gisati yàlla xaw keneen la waaye yow doon yow waaw mu won la ni lépp lu mu mën di doon muy sharia muy tariqa muy xaqiqa bu mu ci man di doon alquran ak xadis ay nekk baas ba suñu ko tegee ci kaw kaw leneen lu dul alquran ak xadis bàyyi fa seytaane la dégg nga de nee na bu ko defee ñooñu seytaane nax ci pett ngalam ak dugal leen ci fiiram googu ba ñu topp mutasawifoona yoo nga xam ne ay juhaal la ñu xamuñu dara ñoom ñi leen toppit xamuñu dara te ñi ca yàlla lañu jëm du sotti de nee na wasaarat day mujj xuloo boobu seen xol ya xaaliyatan di way wéet an kulli shay'in ci lépp lu yàlla dégg nga day mujj seen xol ya dara ci yàlla dootu ca nekk leeru yàlla du ca nekk lu dëggu yàlla du ca nekk dara du ca nekk day mel ni xol yi rab rek waxum ñoom itam ci boobule tama xaala dañu daal di mel ni ki aji wax ja nee na su ko defee seen xol ya day nekk pôl dara ci yàlla nekku ci dara ci dëggu yàlla nekku ci dara ci leeru yàlla nekku ca waaw ñu di ay rab rek mu ni mu dëppook aji wax ja ko melal ni wa majaashiun nee na giir googu day giir lañu xasabun nee na ay gattax lañu rek xalaat yoo xam ni set na wecc ak wéet na aj waa seen bu biir ya law yun faxuuna doonte woleef na leen nee nga leen ëf taaroonu ñu naaw lu tax minal xaurati ngir woyof benn waaye ko waxoon giir majaas dégg nga day giir majaas cheikh nee na da leen a xas ni ay gattax lañu yoo xam ni dara nekkul ci seen biir da nga leen di gis ñu ni jëng noonu rek waaye du ñu ñenn mu ni gattax bi nga xam ni biir bi dafa deñ ba jeex mu des xotti wi rek boo ko ni ëf mu naaw mu ni ñoom ñooñu itam noonu lañu ma jaashoon nee na giir googu xasabu nee na kem ay gattax lañu waaw yoo xam ni seen biir daan nekku ca mu ni nag ñooñu nga xam ni ay juhaal lañu samp di woote woo juhaal yooyu wax leen ni leen mën nañ leen a yeggale ci yàlla te du ngeen laal fenn xam-xam nee na ñooñu bu ñu demee dem nag ba ci cëppandaw ja ñoom lay melal fii waaw xol bu widd dara nekku ca ci yàlla waaw dégg nga moo tax mu wax loolu mu jaasi ngir mu jaasi boobu aji xas ja da leen a xas ni ay gattax lañu yoo xam ni seen biir dara nekku ca nee nga gis nga leen ñu ngi yëng solu manta yaak yëf ya
nga defe ni dara lañu te boo leen ëf rek waaw maanaam boo leen nattoo rek xam ni duñu dara loolu la ci jublu dégg nga mu ni seytaane Maodo nee na naxasa nee na bind na ak tàmpe na moom seytaane moom iblis fiihaa ci seen xol ya maa la nga xam ne araada namm na ko ca min anwaa'il baatil ci xeeti neen Maodo nee na ñooñu iblis jekku na leen jël na seen xol ya na yàlla bàyyi ko seen xol ya mu tàmpe ca lépp lu doon neen ak lëndëm jeex na naqasha fiha ma arada min anwaai lbatil Maodo ko wax nee na nag fa ida ankara ndeen diingat na alayhim ci ñoom man waaju sell ja nga xam ni taqayyada tënku na bil kitaab yi ci alquran wa sunnati ak xadiis doo yooyu nga xam ñu sell ñooñu nga xam ni ñoom seen lépp dañu ko delloo ci alquran ak xadiis mu di seenu jaarin ñu koy xëy di ca gont bu ñu leen bu wooyee wa gaañoo ñu diingat leen ni laa kaay dégg ma wax ak yéen kat seen tëralin wi baaxul tëralin boo ca génnee xam-xam lu cay des lu mën a yóbbu ci yàlla ci nit ca yàlla amatu ja bu leen ko waxee ñu tontu ko tontuy caaxaan xaaloo ñu ni ko yéen lakum ñel na leen al ilmu xam-xam bi ñuy bind ci téere yi ak di ko soow loolu mooy seen cër yéen wala naa ñeel na nun al kashf wuñ ñu ga al baatini ba de ay biire yàlla nun la biire la ñépp umpule lanu yàlla woon bokk noog yéen koy bind leen rek te jàng ni wala kum ñeel na leen waahiru shariati sharia bi nga xam ni ay jullee ki woor laak ak natt asaka kay yeneen boobu loolu mooy seen cër yéen wa indana te nekk naag nun baatinul xaqiqati biir xaqiqa baatin ba la nu yàlla séddee dañuy fen rek waaye laaj yi nañu ba bëgg a dem waaw ni yéen wala kum ñeel bu mu ñu leen bu fekkoon ni yàlla garab la wala kum ñeel na leen alxusóoru xobbit ya mooy seen chance wala naate du ñeel nun ñii allubaaba xol ba garab ga xollit yi du dara xol bay dara waaw mu yeew ko foofu tij ko foofu ni ko bu fekkoon ni yàlla garab la yéen xollit ya xobbit ya féete ko rek ngeen séddoo nun noo jël bant ba ca biir waaw waaw xas mi ngeen séddoo nun noo jël bant ba waaw loo ci man wax nga ko ëpp na la làmmiñ indal la lii te li mu wax dara nekku ci Maodo ni ñooñu kulla masdaadoo bépp bu ñu dolli koo bu'dan ak sori wa i'raadan ak du moyu anil qur'aan ci alqur'aan wa ma jaa ak la nga xam dikk indi na bii ci moom rasul yonent bi lu ñu ko gën a sori kaana nekk haada lile alfatxu ak ubbeeku ala quluubihim ci seen xol yi azama di gën a màgg Maodo nee na ñooñu nga xam ni seytaane jekku na leen ba loolooy seen gis-gis yoon woowooy seenu yoon Maodo nee na lu ñu gën a sori alquran ak hadis ak njubu yonent bi mu gën a nekk fatxu ci ñoom seen fatxu gën a màgg ndax ki réer day xam ni réer na mu wëlbatiku ne taxaw ni réer naa seet ku ko gindi waaye ki réer te jàpp ni moom rek moo gindeeku kooku lu ko nit manal waaw moo tax Maodo ni lu ñu gën a wàcc alquran lu ñu gën a wàcc lii yonent bi indi te mooy diina islaam lu ñu ko gën a sori gën a woote fatxu seen fatxu gën a màgg
xam nga ni loolu dootu fatxu de loolu kay du fatxu ubbu la moo tax mu ne ba kullama masdaadu bépp bu ñu gënee dolleeku boo dan ak sori wa iraadan ak dumo yi anil quraan ci alquran wan ko gannaaw gën sori ko lool ba ma jaa ak la nga xam ni dikke ne bii ci moom rasul yonent bi te mooy lislaam njub mooy njub kon ma ni astaghfirullah mooy njub nee na lu ñu gën a sori alquran ak njub kaana nekk haza li la alfatu seen ubbeeku azamu di gën a màgg ala qulubihim ci seen xol ya ku yebbu sant yàlla mi la booleeg ku jub ku gindeeku waaye ku yàlla seetaan ñu dëng ñu sànku ñi bari nañu waaw dañ ciy dëggu déedéet duñ ko gëm ndax gis nga alxuraan ak xadis la koy dëgëral ci sa xol mooy njub bu dee lépp lu yàlla wattandiku du yow wattandiku ko lépp lu mu tereelu lu mu fu mu jaarlu jaar nga fa lépp lu mu bëgg nga loola bu loolu amee loolaay jeexi ci sa xol ba nga gis njubug alxuraan mu doy la bu dee lu yàlla tere nag yaa nga ca fu mu jaarlu jaaroo fa lu mu santaane doo ko def loolaay soppiku lëndëm ba alxuraan dootu la doy waaw ngu noonu waaw mu ngoo waaw xam nga loolu moom gor bant ba nga ñëw yett ca yàlla samp ko muy sa yàlla la ca des nga jaay ko ca marché ba ka ko jënd ko pour def ko yàlla moo tax nit fu mu toll li muy war a jëkk def mooy sant yàlla Cheikhul Xalifa daana wax ni war ngeen sant Cheikhul Xaaji Malik de bu dul woon moom keneen jël leen taalube woo leen te du leen mënal dara daana ko wax ngeen di xeeb bu dul woon ak moom da ngeen siyaare ji fu sore waaw ndax moom mooy Cheikhul Hadj Malick rek ndax Cheikhul Hadj Malick toogoon ak la mu fa tooge woon ba muy dem moom la fa dëj jox ko loola waaw waaw wallaahi wax na dëgg de dégg nga qaala tabaraka wa taala sunu boroom wax na ci alquran muy wax ak yonent bi ne ko man sa borom de waxat atay naa ko dikk nañ la zikran kaddu min la dun naa bopp tukkee na ci noonu te kaddu gi yàlla bu ko waxee rek mooy alxuraan muhammad maa kaddu gi sama kaddu la ma bàyyi waa suuf ñépp jox la ko pour bëgg nga sowe jaam yi man aarada képp koo xam ne du mooyu na an wóolis gëm kaddu geeg topp ko fa innahu xamal ni ki kooku yaxmilu dana yenu yowmal xiyaamati ëllëg wisaran bàkkaar boo xam ne bii safara rekk la jëmeeg moom dañ ni yenul ay tuyaaba ba diis gan foo jëmeeg moom foo jëm ak moom ajjana yenul ay tuyaaba ki yiw ba diis gan foo jëm ak moom ajjana yenul ay bàkkaar ba diis gan foo jëm ak moom safara ndax tuyaaba du dugg safara tuyaaba du dugg safara bàkkaar du dugg aljanna dañuy wax ni ñaar du ñu dugg aljanna bàkkaar ak iblis du ñu dugg aljanna moo tax bu fekkee ni jullit bi dafa ami bàkkaar waaye te ak njullitam a ngi fi ñu ni ko del jégglu sa borom moo waral astaghfirullah yu bari yi de ndax loo jégglu rek mu mel ni saboo ak njàmpe ak ndox ci bàkkaar yi ndax jullit bi bu demee ba nga xam ni dafa topp sagoom ba nga xam ni ay bàkkaaram bari na lool mu dem ëllëg dañu koy fóot nag mu door a dem aljana
dañ koy sang mu door a dem àjjana. moo tax mu wax loolu waxat aataynaaka min ladunnaa zikran man aarada anhu fa innahu yawma alqiyamati wisran xaalidiina mbir mu ñuy woy béel ñooñu fii ca safar dégg nga de nee na loolu boo demee ci suuru Taha dina la ko ca wan wax na moom sunu boroom it ba tey wax boo xam ni dafa dellu ci doom aadama na fexe ba tënku ci la yonent bi tënku woon gaañu baax ñi tënku ca mu ni fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man aarada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma sunu boroom ni jox yonent bi teg ko ci loo xam ni ko fa man ittabaa képp koo xam ni topp na hudaaya sama njub gi ma tëral man yàlla kooku fala yadillu du sànku dana ñëw dana jaar ci yoon wi ba yegg aljanna wala yashqa du texee di du gis safara mukk waaw loolu doy na yaakaar mu ni waman aarada ku dummóoyu nag an zikri walis sama alquran ji nga xam ni mooy njub gi fa inna lahu aj sax la ñeel kooku maishatan ab dund dégg nga day ëllëg maishatan ab dund dankan bu di aji tànk dund bu tiis dund gu metti ndax fa nit di demee bay xaru xam nga googu dund neexatul nit fa mu dem bay rey boppam sacrifier boppam googu dund neexatul mu ni nag képp koo xam ni ki won na alxuraan gannaaw baase ci lu dul alxuraan jaar ci lu dul njubu alxuraan boo lëgee di nga dund gu tiis mooy dundu safara wa naxshuruhu te nu di ko fang yowmal xiyaamati ëllëg ama xam nga ëllëg bu yàlla dekkalee jaam yi am na ñoo xam ni ay silmaxa la leen di def ñuy palamtu mooy ña lankoon a jaar ci yoon wi yàlla di jaarlu ama mu laaje ni yàlla lu tax nga dekkal ma may silmaxa mu ni ko waaw la ma xool lu woon xooloo ko woon looloo tax kooku it ci aaya bi nga xam ne bii day wone ni loo sukkandiku ci lu dul alxuraan ak hadis yonent bi njibu yàlla ëllëg dana la wexat mu ni wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wa yattabiu kulla sheytaanin maridin kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdi ila adabi sair alquran ay wax nee na wa min annaasi adi tukkee la ci lenn nit ñi man jëmm ja nga xam ne yu jaadilu mu ngi dàggante fillaahi nee na ci wéetug yàlla ak ci diine yàlla ji bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam nee na diine yàlla ji bala nga ca dàggee na nga ko xam na nga am xam-xam waaye xamoo dara bëgg a dàggee ci diine yàlla xamoo dara bëgg a werante ci njubug yàlla bi nee na du sotti bi xayri ilmin dégg nga wa yattabiu nee na te waa jooju muy topp kulla sheytaanin sheytaan bépp ndawul iblis maridin ku di aji fettéerlu iblis dafa fettéerlu ku mu jaboote da ngay nangoo fettéerlu iblis fettéerluwul woon ci kanam yàlla ana xayrun minhu kon fettéerlu woon na ku muy jaboote nag ngay bokk ci njabootam da ngay nangoo fettéerlu loolu mu jéggal la waaye nag comme am na ci cër la ilaha waaw naxsuruhu yawmal qiyaamati di dégg nga di maridin kutiba nee na dogaleef na ci dogal bu jëkk kuy dogal du yàlla mooy yàlla dogal na rek dogaloon na kutiba dogaleef na alayhi ci iblis ni àndawoo ni ki moom manta wallaahu képp koo xam ne méngoo na ko jox nga ko sab nos bi maanaa kan manta wallaahu méngoo na ko jox na ko sab nosam fa àndawoo ni ki iblis yudilluhoo dana ko sànq
dana ko wàcce yoon bi yàlla bëgg wa yahdi te mu teg di ko teg ila azabi sairi ci yoonu mbugalu safara waaw ku ne fa nga jëm fa nga jëme ku ne fa nga jëme yonent bi mu nga jëm mu ngi tegu ci kaw njub jëm ci aljanna ku ko topp foofa nga jëm iblis mu ngi tegu ci kaw ndëng te jëm safara ku ko topp foofa nga jëm ku ne fa nga jëmee waaw moo tax mu yahdi ila azabi sairi boobu aaya itam lu muy tegtale du bàyyi fi alquran ak njubu yàlla waaw moo tax rek aaya yépp moo tax Maodo indi leen ñi fi bàyyi alquran bàyyi fi njubu yonent bi waaw bàyyi fi salafu salih ña jaaroon ca tànk yonent bi nee na kooku it boo demee suuratu xaj ji di nga ko fa fekk wa qaala aydan sunu borom di waxati ni wa man yaxshu képp koo xam ni kii gumbalu na gumba woo an dikri rahmaani walis gis kaddu yàlla yi te mooy alquran ñu ni la alquran ñoo ni man de kooku gisuma ko yëgsiwul ci man waaw an dikri rahmaani walis gis kaddu sunu borom yi sunu borom nee na boo gumbaloo ba gisoo alquran nan la ñuy def nu xayyit danañu tàggat loxo ñeel waa jooju seytaanan ponkalum seytaane foofu moom xarinun muy aji lënkoo loxo ñeel ko Cheikhul Xalifa daf daa wax ni ginnaaw gi du liibar da ngay bàyyi yàlla war boo bëggul iblis war yàlla nee na boo demee dema ba sama alxuraan ñi nga sànni ko fële sama kàddu nga sànni ko fële te mooy war a jubal jaam nee na boo ko defee danaa la booleeg ponkalum seytaane moo xam ni dana la tàggat di la def loolu gën a jafe li fopp li ma la doon defloo te lépp di njaaxum waaw wax loo xarinun wa innahum ni ki ñoom iblis ak gaayam yi la yusadduunahum nee na dañuy dëdduloo nit ñi dañuy wëlbati nit ñi an sabil walis topp yoonu njub waaw loolu rekk mooy seen métier ña jaar ci yoonu njub ba bëgg a yegg ca seen borom ñu di leen dévier fii la noonu nga xam ni la sécurité bi di dévier nit ñi gàmm jaaral fi noonu lañ lay dévier wàcce la yoonu njub jaaral la ci yoonu ndëngte wayax si boona te ñoom ñooñu ñuy yaakaar ni annahum niki ñoom muhtadoona way temm lañ ci njub te bu leen seytaane dévier ni leen du foofu de fii la ñu naa kon fii la waaw nee na sunu boroom nee na bu fekkee ni dangaa gumbalu ñu wax la sama alxuraan nga ne gisuma ko loolu leeruma wóoruma nee na danaa la boole ponkalum seytaane moo xam ni mii moo lay tàggat di la teg lu gën a metti la ma la doon teg man yàlla nee na itam danañu la wëlbati yoonu njub bi nga xam ni moo jëm ci texe ñu nëbb la ko teg la ci yoonu njubati bi jëm ci texe di loolu rekk la Maodo nag ni wa ida arafta ndéem xam nga haza lii nga xam ni boo xamee lii Maodo nee na boo dégloo lii bu baax ba comprendre ko loolu la ci jublu alimta nga xam ni am na tariqa ni ki tariqa gaay yàlla yi laa yakunu du nekk maqbulan di luy nangu ci yàlla du ko nangu illa ida jaalat ndare boo xam ni def na madaaruhu baasam ba wëndeelukaayam ba mooy baas ba fondement ba rek dégg nga mu def ko alkitaaba mu di alquran wa sunna ak hadis nee na Maodo nee na soo xamee loolu nag da nga xam ni bépp tariixa boo xam ni teg nañu ko baas ci baas bu dul baasu alquran ak hadis yàlla du ko nangu am na mooy tariixa yi iblis sanc waaw tariixa yooyu iblis sanc
yooyu seen base du alxuraan seen base du hadis Iblis a ko formé teg fa ay gaayam waaw moo tax nag Maodo wax loolu ni naka contrôle bi day mu ngi ci tariixa bi ndax mu ngi tegu ci ko alxuraan ak hadis bu ci teguwul rek ñu dàq ko laa yakunu maqbulan nee na illa ida jaalta madaarul kitaaba wa sunna Maodo nee na nag foofu daal li nu jële woon ci Ibnul Qayyim foofu la yem li ci des daf ci am yoo xam ni Maodo doon waaw dégg nga waaw nee na wa an aliyin radiyallahu taala anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ala innaha damiru lil qissati lan mu ni sa takunu fitnatun waaw sidna Ali mooy benn bis toog na noo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jekki-jekki ni bërët ni sa takunu fitnatun fitna dana am ëllëg ju rëy yonent bi wax ko ni fitna ju rëy mu ngi ñëw ëllëg fa qultu ma wax ko ni ko waaw fitna boobu mal maxraju minha lan la ci nit di génne ci fitna boobu lu ciy génne nit yaa rasulallah yow yonent bi comme fitna ji moom dana ñëw te dana ñëw nee na ma ni yonent bi lu ciy génne nit lu ciy musal nit ba boobaa mu ni ko kitaabullahi téereb yàlla bi alxuraan moom rekk moo ci mën a sowe nit ndax bu booba njaxas dana am ba nga xam ni kenn dootu xam foo jaar ak foo jëm mu ni koy alxuraan yàlla ji kàddug yàlla gi rekk ci mën a musle ndax fii nekk na ci kàddug yàlla bi naba'u ma qablakum na mu tuddati xew-xew ñëleen jiitu woon wa xabaru ma baadakum ak xabaaru histoire ñëleen mujj gannaaw nee na ñu jëkk ñaak ñu mujj ñépp yàlla tudd na leen gindaaku na leen ci alxuraan wax na la jiitu ña jiitu wax na li mujj ak ñi mujj lépp alxuraan dim na ko moo tax mu ni ko naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum wa xukmu ma baynakum ak atteb li teew li ngeen fekke la leen jiitu woon alxuraan wax na ca nee na li nga xam ni lii moo leen mujj gannaaw it alxuraan wax na ca nee na li nga xam ni moo teew ngeen di ko dundit alxuraan wax na ca bàyyiwul dara kon la jëkk ak la mu jëgle ci digg bi waaw nee na huwa moom alxuraan yonent bi nee na moo alfaslu moom rekk mooy atte bi nga xam ne mooy atte diggante yàlla ak jaam yi atte diggante jaam ak moroomam alxuraan rekk la dégg nga laysa bilhas li nee na déet nag mu di ay mbóorent ay kaf ndax nee na ci yàlla la jóge te yàlla du kaf nee na man tarakahu ku bàyyi na alxuraan min jabbaarin ngiru kaccoor teg fi alxuraan ni tegee jàppoo ca atew woo ca gindiku woo ca dégg nga loolu waaw firi bi nag nee na xasamahu kooka de alak ko allahu yàlla dégg nga moo fi boo fi tegee alxuraan ni tegee jëfandikoo woo ko atew woo ci baase woo ci njuba alxuraan waxoo ci dara nee na kooku dégg nga mu ni ala waaw gis ngeen ko de gis ngeen ko ala anna tarka alqur'ani wal i'raadu anhu ci kanam tuuti rek gis ngeen ko nee na ala anna tarka alqur'ani
ni ki bàyyi alxuraan teg ko fi nit tege laaloo ko fenn wal iraadu ak dëddu anhu walis ko dummóoyu ko waxoo ci moom dara wa anil amali ak jëfandikoo bii ci moom doo ci attew doo ci def dara nee na innama huwa xamal ni ku loolu aljabru moo di ak kàccoor wal xamaqatuk ndof akuk ndof dégg nga de min jàbbaarin ba mu la waxoon loolu leeral rek nee na kooku nag xasamahu da koy alak allahu yàlla dégg nga de